ñëwuñu fi woon pour jël kàddu dañu ñëwoon rek pour wan ne lépp lu laal njabootu Serigne Abdou laal nañu loolu moo sababoon ñu ñëw teew Serigne Moustapha Sy Al Amine yàlla dafa dogal mu doon sëriñ boo xam ne bu fekkoon ne dañ ne dafa yoreel gouvernement bor su ko taalibe yi yëgee dañuy dajale fay ko bu doon dañ koy xasee ko loolu danañu naqadi waaye buñ koy faj dañuy daje fay bor ba bu doon dañuy xas sëriñ Moustapha xasee ko ne day wër bureau kilifa yi di taxawaalu di ñaanaatu danañu naqadi waaye bu dee ñiy dal ci kawam mere ko moo tax ñuy dal ci kawam ñun mën nañ ko muñ ngir lan ay qualité yu sëriñ Moustapha dajale te maamam dénkaane woon ko mooy seen diine nit du ko jamee ko ne ko fonkul diine seen tariqa nit du ko jamee ko ne fonkul tariqatu tiijaan seen daayira ku gis muxtafiina ak Serigne Moustapha li mu taxawal ci Sénégal partout xam ne fonk na ndénkaane maamam fonk daayira seen métier yéen da ngeen a publicité waal sax sëñ Moustapha pour nit ñi xam ne ndeke moom noor ak nawet lay bay noor ak nawet la sëriñ Moustapha di bay bu nawetee ma nga Saalum 200 et quelques hectares te force 500 et quelques hectares te li ci neex mooy daa forcé wul taalibe kaay bayal ma taalibe yi ñooy forcé ne dañuy bay da ngeen di xasee sëriñ si toog muy dox déedéet sëriñ si amul toog muy dox de tëju muy dox lañ yor ndax ku tëju ci néeg ñu lay fëgg naan la ubbil nga ubbi ku nekk làmb poosam di la jox kooku toogul mu dox daa tëju muy dox sëriñ Moustapha bés bu ne nit ñaan ko rendez-vous duy poosam xaalis ba mu fees yéene mooy su ma demee nuyu ko jox ko xaalis bi na ko ñaanal ma jóg dem talaajoo ko waaye sëñ bi kooku ku koy xasee bëgg xaalis kooku dawul topp xaalis xaalis a daw a topp ci kawam ku teraanga daw topp nag boo ko bëggee koñee teraanga ay yaa ngi sonal sa bopp di olof yi nag dañoo am luñ léebu ñu ne ñaar ñu séq gën di dëbbu ku nekk di nëbbu pokotaanam la ñuy dëbbu du mokk gis nga réew mii ñu nekk gouvernement bu bëggee doxalum réew bu ci génnee loxo nitu diine yi mu yàqu ku ko weddi laa jël 2021 bi réew mi lëjee kilifa diine yi ñoo waxtaan ci biir Serigne Mountakha yabal délégation Thierno Bachir Tall yabal délégation Serigne Babacar Sy Mansour yabal délégation ak yeneen i kilifa diine ñu dajee waxtaan ak ki fi nekkoon waxtaan ak ñi yor réew mi ngir solution am bañ mën a ñëw wuutu ñi fi nekkoon jàmm jooju ak respect boobu heure buñ ko xañee kilifa diine yi bés dana ñëw réew mi yëngu ngeen bëgg ku leen waxal mu tëleen ñu leen di ñaan yéen ñi yor réew mi ngeen di gën a déglu mag ñi am xel ñu leen di conseiller ci liy tax réew mi avancé waa ji kuy takk jabar ne ko soo demee ca kër ga danga fa fekk lal boo demee ca kër ga danga fa fekk robinet boo ñëwee ci kër gi xar yaa ngi fa boo bëggee rey mu gëm la ba nga takk ko mu dajale ay bagaasam ñëw ci kër gi fekk fi pajaas mu ñëw fekk kër gi amul robinet mu ñëw fa kër gi fekk kër gi
amul dépense mu bëgg kaa wax nga ne ko boo ko waxee ma wax waa koñ bi ñu yuuxoo la sëñ bi la nga diggee war nga war a toppatoo war a wax waa koñ bi ñu yuuxoo ko. dëgg la de. te olof yi dañuy wax ne sàq mi te sekoo dara bala nga xam ne sàq mi woo wanaa su jot gis ngeen ñun dañoo calculul dara ñun Serigne Moustapha lañ am mooy sunu Serigne mooy sunu soppe mooy sunu xarit ku ko bëgg ñu bëgg la ku ko jàpp ñu jàpp la ku ko bàyyi loo yor ñu bàyyi ko muñ ko dañoo calculul dara xam nga calcul kuy commerce moo koy def ñun calculuñ dara Serigne Babacar Sy lañ am Seydi Hadji Malick lañ am njabootu Seydi Hadji Malick lañ am ku jàpp ñu jàpp nga bàyyi ñu bàyyi ba noppi nag mën a muñ xam nga borom ndox mu sedd muy tiitaru ku maruta ay ci moom damaa yor ndox mu sedd ku ma joxul doo naan fekk yow mi ngi koy wax maroo ah waaye sëñ bi du la déranger asalaamaaleykum wa rahmatullah